jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba. waaw gars yi maa ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp kenn du siiw di siiw Cheikh Serigne Touba waaw moom lii daal moom ak góor jigéen léegi bu jub daanee moom léegi day wax ci lu ko neex ci yoonu mu borom ñaari tur yi maa ngi jégalu baax a baax yow téléphone nga ne yow ci suñu Modou Lo gàpp yow barki dem moo Ndiaye nga violé fii jigéen Dakar ba ñu tëj la nga topp ci caga Dakar gi di ci def lu la neex kenn waxu la dara yow nga ne léegi ngay gudd si Serigne Modou Lo gàpp téléphone yow bu ñu amoon lu ñu doon seet barke Cheikhul Khadim nañ la wax musiba boo xamante ni waaye nag gis nañu daa am ñu seet waaw gars yi salaamaaleykum sama mbokku taal bi comme ni leen koy waxee sant rek en tout cas Serigne Modou Lo Ngabou ñu ngi lay bëgg bu bari ñu ngi lay bëggee ñu ngi lay safoo ñu ngi lay jiitaloo tey suñu pas-pas ne dara wàññeekuwul ci suñu pas-pas suñu diggante ak yow saa su ne suñu cofeel mi ngi dooleeku ci yow ndax kat lu mu bon bon yaa ngi yow daara yow ay xale yoo xam kenn fayu yow nga internat yaa ngi tabax poste de santé boo xam yaa ngi bëgg bépp képp ku murid waxuma la murid rek waaye képp ku gëm yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam di fa sàkkoo xam-xam kon nag saa su ne suñu cofeel ci yow mi ngi gën a dooleeku mi ngi gën a yokk waaw ñi ngi ñaan ci barke Cheikh Khadim liggéey bii nga bëgg a liggéey Serigne Touba waaw suñu borom defal la ñu kay seen jot waa kay jërëjëf voilà bañ a tontu ñoo ñi nga xam ne dañoo am ay faru tubaab ay genre téléphone gi faru tubaab lañu yor faru tubaab barke Cheikhul Khadim li ma wax jame jam preuve gars yi taw fee rek am leen jàmm jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba